الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع نعمه الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع نعمه ñu fas yéene tàmbali kon bunt bi yi nga xam ne moom lañ war a tàmbalee tey muy wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf hifsu basarihi mu sàmmante gisam foofu lañ war a tàmbalee kon mukallaf bu ne war na ci moom ci warteef yi mooy mu sàmmante gisam ani nazari ilal xaraam ci xool lu araam mukallaf bu ne war naa wattandikoo xool lu araam ak fu nu mu ko xoolee rek war na ko wattandiko moo xam mu xoolee ko ci téléphone am wala mu xoolee ko ci télé bi wala mu xoolee ko ci mbedd mi wala mu xoolee ko ci biir këram wala mu xoolee ko ci biir néegam waaye mukallaf bu ne war naa sàmmonte gisam li muy xool mu bàyyi ko xel bu baax loolu ci wartee fii la bokk moo tax mu ne war na ci mukallaf mu sàmmonte gisam ci xool ci lu xaraam nee na lu dagan ci mukallaf muy xool ab jullit ci xool boo xam da koy lor waaw xool boo xam da nga koy xool sa mbokkum jullit te bi nga koy xool xoolaange gi am na loraange gu ci am moo tax mu ne wala yaxillu lahu an yanzura ila muslimin bi nazratin tuuzihi kon kenn ci ñun warta xool moromam ci xool boo xam ne da koy lor lu dul na rek mu nekk ab kàccoor mu def naka sudul noonu nga di ko xool boo xam ne danga cee yaakaare mu dellu si wala nga xool ko xool boo xam ne wan ko ne ko lii nga def wala lii nga wax du noonu waaw loolu daal lan la may nga xool ko xool boo xam ne dina ko mën a delloo si nee na bu boobaa sax fa yajibu dana war hijraanahu nga tonganteeg moom dina war ci yow nga mel ni ku ko xaw a tong waaye tong googu nag warta weesu ñetti fan waaw tong googu warta weesu ñetti fan da nga koy tong koo xam ne rek dina ko mën a jariñ ngir mu mën a dellu si loolu luñ jublu ci tong googu kon sàmmonteeg gis-gis gi ak xool bi kenn ku nekk dalaa war ci ñun mu njëkkee ko ci lu xaraam bañ a xoolu jullit boo xam ne tamit da nga koy lor ci xool gi lu dul ne rek mu nekk ab kàccoor kooku moom dana yay sax nga tongonteeg moom waaye nag bu mu ëpp ñetti fan ñu ñëwaat ci beneen war-war mooy war-war bi mujj nga xam ne day boole warteef yépp rek mu ne kon dina war ci mukallaf mu sàmmonteeg mboolem cëram yi comme ni mu la waxee woon làmmañ wi nga sàmmonteeg moom sàmmonteeg gis-gis bi noonu la bëggee nga sàmmonteeg mboolem cër yépp loxo yeeg tànk yeeg leneen ak leneen ak leneen ak leneen ndax Sëñ Tuubaa day wax ci téere mi ne lu ci ne dafa jàkkaarloo buntu sawara boo sàmmonteeg la la yàlla digal ca loola nag tëj nga buntu sawara ca loolu bu fekkee nag bàyyi nga ko mu boy nag ëllëg xamal ne wala yaasu billah yàlla nañ ci yàlla musal moo tax mu ne kon war na ci mukallaf mu sàmmonteeg mbooleem ay cëram ci kem kàttanam nag waaw cër yëpp nga sàmmonteeg moom wa yajibu alayhi xifsu jamii jawaarixihi dina war ci mukallaf bu ne mu sàmmonteeg mbooleem ay cëram mastataa ci kem kàttanam waaw kenn ku nekk sa cër yëpp nga sàmmonte li la ci yàlla tere nga wattandiku ko waaw cër yi yëpp loxo yeeg tànk yeeg sa xar kanam ak lépp rek bu dee li ñuy wax pëyëg yëpp daal zakaraak yëpp nga sàmmonteeg moom ca fam daganee rek lu daganul nga wattandiku ko kon ba sàmmonteeg mboolem juróom-ñaari cër yëpp daal ci gàttal waan yuhibba ngay bëgg lillaa ngir yàlla koy bëgg na nga ko bëgg ngir yàlla waaw nit ki boo koy bëgg ko ngir yàlla wa yubghida lahu
ngay mer tamit ngir yàlla waaw koy mere koy bañ nga bañ ko ngir yàlla maanaam koy bëgg bëgg ko ngir yàlla waaye koy bañ tamit bañ ko ngir yàlla def na loo xam ne naka sudul noonu nga bañ looloo tax nga bañ ko waaye nit ki moom doo ko bañ noonu rek danga koy bañ ngir li mu def naka sudul noonu wa yarda lahu ngay gërëm tamit ngir yàlla sooy gërëm dara ci nit ki tamit gërëm ko te yàlla tax wa yaxdaba ngay mere tamit lahu ngir yàlla kon daal sooy bëgg bëggal ngir yàlla booy bañ bañal ngir yàlla booy gërëm gërëmal ngir yàlla waaye booy mer tamit meral ngir yàlla ndax yow yàlla sun borom moom nga jiital ci lu mën a doon yàlla la ëppal solo lu mu mën a doon tamit moo tax lii loo ci def rek da nga koy def ngir yàlla yow mu kàllaf wa ya'mura ngay digle bil ma'ruf ci njekk ngay digle loo xam ne lu baax la buñ la fekk daal la nga tollool ña nga tollool ci digal leen lu baax bu dee da ngaa yilif sa njaboot dee leen digal lu baax bu dee say àndandoo la say xarit lañ dee leen wax lu baax loo tollool rek bu fekkee quartier bi yaa ko jiite dee digal waa quartier bi lu baax demet kon ña nga yilif daal wala ña nga am ci ñoom sañ-sañ dee leen digal lu baax wala kuy sàkku ci yow digal tamit dee ko digal lu baax ci gàttal wa yanha te ngay tere anil munkar ci lu ñaaw foo fekk lu ñaaw na nga ko tere bu fekkee am nga ca sañ-sañ wala man nga ca dara na nga ko tere bu fekkee nag amoo sañ-sañ mënoo koo tere la ca gën a suufee moom mooy sa xol na ko naqar na nga am naqar lu xol ne lii de neexuma bëgguma ko loolu mooy nag ci gën a néew doole ci iman ndax loolu nga tollool léegi nag mu ñëw ci xaraam nag kon téere bi niñ ko waxee woon rek naa laab xam ni ñuy jullee xam ni ñuy defee na atte yi ndigal yi te fekk jikkoom des moo tax téere bi day jiital day defar jikko yi ba noppi doo ko ñëw nag ci laab ak jullee ak ya ca topp léegi nag mu ñëw ci yu xaraam yi kon mu ne wa yaxrumu dina xaraam alayhi ci mukallaf alkasibu wax lu du dëgg nee na araam na ci mukallaf muy nar waaw Sëñ Tuubaa wax na ne sax bàyyi ko moo gën jàng alxuraan kon wax lu dëgg moom ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci xadis rek day yëngal aras daan ne man maay wax joo xam ne doonul dëgg diw mais yàlla rëbb ko kon loolu yàlla nañu ci yàlla musal kon wax lu dëgg jullit bi war na ko wattandiku kon dafa xaraam lool ci mukallaf bi muy wax lu dul dëgg waa ji bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ay ñaawteef ne ko ab jullit ndax dina ko def mu ne ko waaw dina ko def kay mu ne ko wax lu dëgg nag ndax ab jullit dina ko def mu ne ko déedéet waa ji xam ne kon leneen lu mu defati ëllëg bu ne ko yaa ko def dana waaw ca fala jaaree ba far baax kon ndeke wax lu dëgg ci ñaawteef yi gën a mag la bokk ndax boo ko sañee rek mën ngaa def lu ne wax na ko su du noonu waaye bu fekkee ragal nga ko wala wattandiku ko rek dina tax mën na laa yóbbee ba nga wattandiku lépp kon dina araam ci mukallaf bi mu wax lu dëgg kon dëgg moom bu ko nit taqooyee da ko yóbbu ci mbaax da ko yóbbu ci àjjana comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee moo tax ki gën ci xeet wi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg la ku dëggu lañ ko dàkkantelee ku dëggu Abu Bakar as-Siddiq day bëri lu muy dëggal bañ wax ko dëggalaa koon li arab bi wax siixatul mubaalaxa maanaam bu doon tubaab la ñu ne superlatif maanaam daa bëri lu muy dëggal ba lu mu mën a wax rek dëgg lay doon kooko gën ci xeet wi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon dëggu lu baax la yàlla tamit bi muy tàgg yonent yi ñam ca teg ña wax ne dana dëkk ak ñoom da caa teg as-siddiqiin way dëgguñu kon way dëgguñu ñoo topp ci yonent yi te loolu misaal boobu leer na ci Abu Bakar as-Siddiq kon dina xaram ci mukallaf bi daal mu wax lu dëgg kon dëggu moom kenn ku nekk war na ko melokaanoo
dina araam ci mukallaf tamit al ghiba jëw jëw nag lu yaatu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki sol yére bu gudd sa nga ne waaye yére bii di dafa gudd jëw nga ko wala loxoy mbubb yi di daa gudd jëw nga ko ndeke kon jëw lu yaatu la lépp loo wax rek ci nit ki te boo ko waxee ci kanamam du ko neex rek jëw nga ko waaw moo tax ñu ne zikru axaaka bi ma yakrah zikru axaaka tudd sa mbokk ci loo xam ne dina ko sib loo xam ne du ko bëgg nga tuddee ko nag ci mu fàddu nekku fi nga tudd loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu fekkee li nga tudd ci moom dafa nekk ci moom boobaa nga ko jëw xam da ngay gis ñoo xam dañ naan li ma wax kat ci moom la nekk yonent bi nee na bu fekkee li nga wax daa nekk ci moom jëw nga ko waaye bu fekkee li nga wax nekkul ci moom nag da ngaa def lu gën a garaaw mooy da nga koo sosal jëw nga ko ba pare wax lu dëgg teg ci kon ñaar nga boole ñaar yooyu nag bu ko boole mooy sos da ngaa sosal diw kon nit ki moom looy tudd ci ginnaawam rek na doon loo xam ne ko yëkkati wala bu ko déggee dina ko neex kon jëw wattandi na dañ koo war a wattandiku ñun ñëpp kon araam na ci mukallaf muy jëw kon nii mu ko tegalee rek noonu la gën a garaawee kon wax lu dëgg moo gën a garaaw la ja topp mooy jëw moo gën a garaaw gannaaw wax lu dëgg la ja toppaat mooy rambaaj mooy tuxal wax joo xam ne boo ko waxee ki nga koy wax du ko neex ca ka ko waxoo loolu rambaaj moom it dafa doy waar moo tax yonent bi ne dugg àjjana mooy da ngay yàq diggante nit ñi yow da ngaa war a nekk zu islaax waaye nga nekk nag li liggéeyub seytaane moo tax mu doy waar jëw moom liggéeyub seytaane la ab jullit daa war di yéwénal wa aslihu zaata baynakum day leen rafetal li seen diggante ba suñ borom ne jullit ñi sax ay mbokk lañ dane fa aslihu day leen rafetal kon rafetal ab jullit daa war di rafetal waaye fekk loo xam ne mënoon naa rafet yow nga rafet war koo rafetal nga di ko ñaawal ngir yàq ci ay diggante loolu mooy rambaaj koy rambaaj ci bàkkaar yu mag yi la gën a bokk bañ a topp mooy rëy wal kibru mooy rëy mooy ñàkk bañ a nangu dëgg jàpp ne yow jombale nga sa bopp ñu war laa wax dara fi mu toll nit ku nekk war nga di bàyyante xel ak sa morom nit ki lay wax dara te fekk ne lim lay wax sa njariñ la loolu da nga ko war a déglu sant ko gërëm ko ci waaye boo nee man jomb naa ñu may wax dëgg wala lu ñu ma wax ma gis ci sama bopp loolu boobaa yàlla nee na ku ko ci fekk dina lakk nee na rëy moom am malaan la boo xam ne maa ko malaandoo ku ma ci fekk ma lakk la kon jikko yi nga xam ne taggee woon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy dafa woyof suufe ñimelu raglu na ci wet waaye dafa ñimelu ci wet ñaar yooyu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole maanaam ashidda wa alal kuffar waaye ruhama daa boole ñaar yëpp loolu nag la yaroon saxaaba yi ba saxaaba yi yàlla tagg loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi muhammadu rasulullah wallazina maahu ashidda wa alal kuffar ruhama baynahum loolu jikko jooju la yonent bi jikko woon def ko ci saxaaba yi dañoo taroon ci ko wedd yàlla waaye dañoo nooyoon ci seen biir nag kon sa mbokkum jullit bu ñëwee de laabire ndax diine ji diine yi laabire la bu ñëwee de laabire da nga ko war a sant yow de nii nga waxee boo waxee woon nii mooy gën waaw kenn du wax wala laaliin kenn du wax alamta kenn du ko wax bu la ci bàyyiloo xel ne la amta la ñuy wax kooku dalaa dimbali yow de sant naa la ndax yow bu doon yow kat alhamdulilah ak laay fas yéenee wax kon ndax man ba ma gëjee ca daara ji daa yàgg waaye lii nga ma jubbantee ma bàyyi ko xel maa ngi lay sant bu baax yal na la ma yàlla fayal ndax kooku yéene la yiw
yéene la yiw moo tax mu ne la alhamta kenn du ko waaye an'amta la ñuy wax an'amta wala mu ne la kenn du wax rabbana ko hamdu waaye dañaar rabbana walakal hamdu rabbana walakal hamdu mu wax la ko laa biir na la ko dimbali na la ko wax na la ko ba mu leer kooku da laa dimbali wala mu ne la asaddu kenn du ko wax asaddu ndax asaddu kat gaynde lay tekki ashhadu la ñuy wax ashhadu an la mooy seede naa ne kooku da laa biir da laa dimbali ndax gàgganti dara nekku ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sun borom boo demee ci alxuraan da ngay fekk fu ñu koy gàggantee waaw côté kooku mooy gën gi mbindeef moom la yàlla gënal ci lépp ay da ngay dégg abasa wa tawalla an jaaw laame wa maa yudrika la'allahu yazakka ñu jàng alxuraan saa su ne di ko jàng te man mi nga xam ne laa biir nga ma yow doo ko jàngaat feneen doo ko gisaat feneen kon man lan mooy war a dox sama diggante ma nangul la li nga ma wax bu fekkee wér na kay dama naan alhamdulilah jërëjëf sant naa la yàlla na la yàlla fay ci laabire gi nga ma laabire kon asaddu loolu gaynde lay tekki ci arab asaddu gaynde lay tekki ashhadu bu arab am na looy xëcc boo ko xëccee ab laaj lay doon laaj ci arab mooy hël soo ne da ngaa laaj ndax yàlla ab laaj lay doon te yow waroo laaj da ngaa war a seede da ngaa wóor nit ñi wuyu si ku ñëw tuyaaba jum am da nga ci am ba noppi bu ëllëgee da nga nodd ci kanamu yàlla ëllëg yomal xiyaam ba noppi ñu lay dégg ñëpp dañ lay ñaanal muy garab yeeg zeng yeeg lépp loo xam ne yàlla sàkk na ko da lay ñaanal kon li ci nekk ci aw yiw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko xamoon da nga koy tegoo bant ne tey maay def loolu léegi nag feenee ca dëkku kii ya ñoom dañ koy jàngale dañ koy def takwin naan la baat bi nii lañ ko war a waxee baat bi boo ko waxee nii yàq nga ko su ko defee la nga xamoon nga dolli ci bu fekkee da nga daan ko def nga bàyyi ko su fekkee da nga daan def noonu la nga sant ci yàlla xam ne kat alhamdulillahi rabbil alamin